salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp voilà donc message bu ñu bëgg a lancer en tant que citoyen mooy dañ koy jëmale suñu homme politique yi soit ñi fi nekkoon ñi fi nekk ak ñi ñëw que réew boo koy jiite da nga koy jiite ci yërmande da nga koy jiite ci engagement da nga koy jiite ci voilà ci tolluwaayu en tant que patriote noonu ngay jiitee réew te ñaan nga yàlla fépp fu ñu tudd sa réew ñu tudd ko ci anam yu avancé ñaan nga yàlla sa réew ñu tudd ko ci développement bu am solo kon donc message bi may lancé rek di ko jëmale ci homme politique yi que réew bu ñu koy jiitee nañ ko jiite ci yërmande ak ci engagement responsable suicide individuel pour la résurrection collective bu ñu jëlee rek ci exemple ni en tant que kilifa ci kër rek waroo lekk ba suur te sa njaboot lekkuñu waroo naan ba màndi te sa njaboot naanuñu waroo nelaw ba yendoor te sa njaboot nelawuñu kon donc réew ci gis-gis boobu lañ koy diriger kon donc war nañ am beneen façon de gérer un pays que ñu jël ko rek jëmale ko ci suñu ñu faral wala jëmale ko ci benn pàcc rek benn peu de personnes développement dafa large Sénégal la kon war nañu am gis-gisu suicide individuel pour la résurrection collective ndax boo danganee baatu askan bi fal leen ma waaw ma doxal réew mi kon donc waroo lekk ba suur te askan bi lekkuñu waroo naan ba suur waroo di faju convenablement te askan bi fajuwuñu kon donc loolu day am ay manquement waxuma nag ni homme politique yi fii nekkoon ak ñi fi nekk defuñu dara si ils ont fait des efforts mais dañoo gis ni tamit effort yu bari yi ñuy fournir dafay am ay manquement dafay des sama gis-gis mu ndaw rek dama gis ni politique de visibilité bu ñu am au niveau de Dakar te Sénégal du Dakar kese Sénégal du Dakar kese au fond du pays Sénégal lañ bokk boo demee ba fungale mi ay kër Masamba Diop ay bëri na au fond du pays ñoom accédé wuñu xale yi ndaw yi accédé wuñu à la santé accédé wuñu à l'éducation waaw kon donc loolu dafay am ay manquement xale bi ndaw bi nekk foofu bu baree naan yaayam dafay dox ay kilomètres root ci teen bi xale boobu mën a naan te 21e siècle la ñu nekk 21e siècle lu bëri war na mën a changer xale bi war na accéder à l'eau potable war na accéder à la santé war na accéder à l'éducation sur yomb kon donc mënuñu concevoir benn nit bu détourné ay 5 milliards 10 milliards bëgg ko lekk moom kase ak ay njabootam sàcc ko ci alalu Sénégal kooku dafa war a rendre compte dafa war a delloo ci alalu Sénégal moomu ko ndax am na ay priorité daal yu gën a am importance que président bopp bi dafa rey président dafa ñaaw ñu doon jëli la dëgg institution kenn war ko saaga li may wax procureur mooy yaati dossier plus important yi nga xamante ni dafa nekk ci table bi am na ñoo xam ni OFNAC da leen jàpp da leen épinglé seeni dossier anam nañ ko génnee ndax alalu réew mi lañu sàcc c'est plus important que nga taxaw fële ne président bopp bi dafa rey ñu dem jëli la dëgg la institution kenn du ko saaga un président kenn waru ko saaga mais aussi alalu réew mi ay milliards kenn waru ko sàcc ndax alalu mbooloo la kooku da nga war a rendre compte mooy ñi fi nekkoon ñi fi nekk tey ba ñi ñëwaat aussi c'est la même chose alalu réew mi képp ku ko sàcc da nga war a rendre compte da nga ko war a delloo ndax mënuñu comprendre un pays pauvre comme Sénégal benn nit mën a sàcc ay 5 milliards di ko yóbbu ba waa Fongolé mi xale yi fa nekk mënuñu jàng seen toit yi ngelaw li koy ëff mu naaw amul ay banc yi ñu toog jigéen ñi bu ñuy matu ay saret lañ leen di yéegal ñuy dem ay gaal lañ leen di dugal di leen joow pour ñu matu ji loolu xel mënu ko nangu si nga xam ne da ngay aspirer pour développement d'un pays kooku yaakaar naa ni sa bopp ngay nax ndax naxaw askan bi moo tax réew dañ koy jiite si njub dañ koy jiite si yërmande ak si engagement patriotique foofu la ñuy gis foofu mooy un vrai leader un vrai dirigeant si bépp fànn message bi nga xamante ni ñu ngi koy lancé
pour ñi fi nekk tey ak ñi ñëwaat ëllëg ne leen réew dañ koy jëte si suicide individuel pour la résurrection